पूरम अक्सन्ना कि क्या जो सोच पड़ेंगे कि क्या होगी हम क्या होता है आपको कि रेमा संता नगर कि निंदु पके वो अंदीम जन मन्नत माइन दुष्यंत जन कि शार्दियां देखो भी निकाश में होते जो जेजां से ना जो लिखे डिपार्टमेंट का वाई ओ सी du coordonnateur du réseau au niveau de la commune de Ndiaré de Mamoula. Damay fexé rek teunk li nga xamné ni suñu natango coordonnateur commune Côte Sud monsieur Diallo wax na ko ñu gën ko andi rek ci ay talam yo wala comme ni ko waxé ci waxam ñun en tant que jàng rek kuñu xam xam ni waru ñu dégg ci lettre lu dul yar ak ni yar yaraan ba tax na bu ñu gisee wala ñu bokk ci kuréel yara ci wala ñu ndu bëccu ko buñ ci nekkee te andi wuñ ci suñu kàddu wàcc na ñu suñu xam loolu rek mooy andi tey kàddu yi ñu yëkkati ngir andi waat xel yi ngir andi waat xol yi boole leen du tëmp jublu lii nga xam ni moom la suñu parti APR suñu coalition benn bopp yaakaar bëgg ci lii nga xam ne ñu ngi ciy jëm muy jongante local yi. Jamono jii dafa nekk jamono joo xam ni mënuñoo ñàkk a wax ci jaxasoo bi am politique ndax comme naa ni jonge. Bu taxee jéeg bëgg a toog suppu kànja ba dem gën di soow comme naa ni koomu bu yekkee kenn du ko lekk mooy du ñu gis teel ci suñu politique réew ndax bu ñu demee ba ay parti ay kuréel yoo xam ni bokku ñu woon xalaat bokku ñu woon bëgg-bëgg tey ñu ne dañuy ànd comme naa ni ànd béy ak gaynde ak sedd xam nañu fu ñuy mujj moo tax ñu gis tasaaroo rek bi jóg bi fàlloo waaye nag ñu comme que ñuy raam ci ñag bëgg a jëm dañ dul xaar ñu yegg si suñu part ci loolu ñuy wowaat képp koo xam ne danga nekk ci parti bi bokk ci kuréel ci ñu tënku ci xalaat ak gis-gisu président de la république waaye nag xalaat ak gis-gisu coordonnateur départemental ndax président